Juan Branco génn na weddi xabaar bi ngeen déggoon tey suba te source a bindu ko wax ni avocat yu Ousmane Sonko day ñoom d'accord ñoo ko moom ci choix bi mu def ñeel Bassirou Diomaye Faye comme plan B. ñoom daal bu ñu sukkandikoo woon ci source a dafa wax ni avocat yi dañ ko waxoon ne ko loolu teel na mën ngaa bàyyi ba ñu noppi ci procédure bi nga xam ne ñu ngi koy def seen digganteeg agence judiciaire de l'État. loolu yi nag source a waxoon la maître Juan Branco bokk ci avocat yu Ousmane Sonko génn di weddi moom nee na honneur la dëgg ci moom mu wax ci turu mbokki avocat yi nga xam ne ñoo taxaw ngir défendre Ousmane Sonko ci information bi ñu wax ne ñoom d'accord ci choix bi. nee na day loolu ñoom seen yoon nekku ci ñoom avocat yi ndax loolu mbirum politique la mbirum politique Ousmane Sonko nag ñoom avocat yi seen yoon nekku ci loolu moom nee na xabaar boobu amul te teguwul ci ak dëgg. waaye itam ñoom avocat itam jaare nañ ci itam di jaajëfal ak kañ ñaari attekat yi di Sabassy Faye ak soxna Aïssatou Diallo ñoom daal seen dignité ak seen honneur tax na ñu gis lu jaaduwul ñu taxaw ne duñu ko daal di appliqué. waaye daal nee na xabaar boobu ñu wax moom wérul ndax kat ku ne xam ne ci politique la ñu nekk seen leader bi seen maanaam seen client bi itam day politique te soit politique am la kon defuñu lu may mën cee d'accord moom d'accord ko ci ànd ak ceeg moom te itam fii ci réewum Sénégal gis nañ ne wàllum loi ak wàllum politique dafa mel ne daal dañ ko xaw a jaxase. attakat yi ci réew mi sax léeg-léeg dañuy jël ay dogal yoo xam ne bëgg-bëggu yeneen naataangoo politique yi nekk ci réew mi te fa la ci pouvoir bi ñoom lañ koy daal di teg lu mel noonu nag kon su amee ku ne xam na ne wàllum loi ak wàllum politique fii ci réew mi dafa daal di jaxasoo kon Ousmane Sonko dogal bi mu jël ñoom dañ cee d'accord moom Ousmane Sonko mi nga xam ne peuple sénégalais bi ci boppam ñoo ànd ak moom taxaw ko te moom lañ daal di bëgg ñun avocat itam moom la ñu àndal ci dogal bi mu jël ndax ñun itam di peuple sénégalais bi bëgg képp ñun moom la ñu bëgg kon daal ci gàttal Juan Branco nee na xabaar boobu source a waxoon dara amu ci ñoom Ousmane Sonko li mu def seen yoon nekku ci te itam sax d'accord nañ ceeg moom ndax loolu wàllum politique la te politique am wàllum politique am nag ñoom seen yoon nekku ci. Abbas Fall le parrainage de Bassirou Diomaye Faye ne signifie pas qu'on a éliminé Ousmane Sonko de la course. dogal bi leader yu ex-parti Pastef jël ngir tànn Bassirou Diomaye Faye comme plan B ci présidentielle yi ci place Ousmane Sonko mi ngi wéy di jur ay wax réaction yu bëree bëri am ci. sur RFM rajo Futurs Médias Abbas Fall bokk ci membre yi ex-parti Pastef indi ay leeral ki tànneef li nee na maa ngi dëggal fii ne ñun ñoo tànn Bassirou Diomaye Faye comme plan B bu Pastef waaye nag loolu signifié wul ne Ousmane Sonko bokkatul ci course bi déedéet Ousmane Sonko ba léegi mi ngi ci course bi waaye lii ab plan la ñu di ko wax plan B bokk seen ay plan ndax kat Ousmane Sonko moom ba léegi dugagul ci circuit bi lu ñeel élection présidentielle yi. te la koy firndeel bokk ci fiche de parrainage yi nga ko war a jox ba léegi jotagu ci tax na kon nag ñoom ñii daal tey jii ñaali génn nag benn plan ki seen plan yi baree bari ñu am seen digganteeg régime bi fi nekk nee na daal ñun xam nañ régime bi fi nekk ne bëgg na ci lu bokk na ci lu bëgg mooy retarder leen xañ leen ñu bañ a am ay fiche de parrainage loolu nag moo tax ki suñu ay plan yi ñu am ca benn ca yooyee ñu daal di koy génne ngir tontu ci jëf yi ni mel waaye loolu signifié wul ne Ousmane Sonko bokkutul ay plan yu bari la ñu am bokk na ca plan yooyu nag mooy plan bi ñu génne waaye nag am na ñeneen plan yoo xam itam ñu ngi ko nas suñu digganteeg régime bi fi nekk ci lu ñeel tëj gi tëj ci Bassirou Diomaye Faye ci kaso bi Abbas Fall daal di leeral nee na dëgg la Bassirou day jamono ji mi ngi ci kaso bi waaye nag bu kenn réer mbir ne amagul benn condamnation ci moom kenn attegu ko sax ba koy kon condamné kon mbooleem ay droit am ba fii mi ngi ak moom yëmu ca daal di wax ne ci parti bi Bassirou Diomaye Faye mii ci icône yi la bokk muy ex parti Pastef nee na daal mbir yu bëree bëri ci parti bi def na ko ci te itam xam na ko kon jamono ji jot na ñu daal di koy nag rendre hommage jaajëfal ko ci sacrifice yu bëree bëri yi nga xam ne def na ko ci parti bi te bokk na ci sacrifice yooyee mooy jamono ji ku ne xam ne mi ngi ci kaso bi depuis mois d'avril ba léegi mi ngi ci kaso bi ñu di ko toppee outrage à magistrat jaara ci mbirum diffamation bi nga xam ne Mame Mbaye Niang def ko tuumaal Ousmane Sonko benn poste bu ñu defoon ci page Facebook am ci la ñu ko téye kon kii def na lu nekk ci parti bi mérite na nag ñu daal di koy jox avance waaye nag bu kenn jàpp ne Ousmane Sonko nekkatul ci course bi mi ngi ci course bi ba léegi te nag Pastef am nañ ay plan yu bari yooyu bu ci nekk rek saa yu ko laajee daañu ci génn benn daal di koy teg